asalaamaaleykum wa rahmatullah chers téléspectateurs Djeri TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax a baax te di leen baalu àq te di leen baal si weeru mag bi nga xam ni si lañ nekk muy Ramadan bi di ñaan yàlla rek lépp li nga xam ni jaam nañ ko si yàlla barkeelal ñu ko fulal ñu ko di ñaan aussi tamit mu bañ a doon suñu mujjantalu koor di wax rek comme niñ ko baaxoo di defee niñ koy faral di defee léeg-léeg ñu doxantu ji ba si benn borom xam-xam am luñ fa jëlee dikk gaaral leen ko def nañ ko ay yoon la fois passée biñ ci mujjoon def je pense que si ngénki la porté woon c'est-à-dire xam leen ngénki quoi ñi nga xam ni xëy na boo amoon nañ ci lu leen réer ak yooyu defoon nañ ci benn émission avec le professeur Baba Soxna Diop tey nag ñu seeti aussi tamit un grand savant vraiment un grand historien aussi tamit ngir mu xamal ñu rek lenn si li nga xamante ni boo xëy na histoire la comme tey lu demee ni ki histoire du Jolof quoi sur plus particulièrement dans l'empire du Jolof quoi tey ñu dikkoon kon seet si Moussa Diop pour que mu xamal ñu tuuti rek li nga xamante ni xëy na kii na ko si empire du Jolof xam naa balaa ñuy gën a guddal rek dañ koy bàyyi moom mu présenté wu su paree après léegi nag ñu dugg ak yéen si question yi xam naa kon Moussa Diop vous avez la parole. merci sama doom baay monsieur Diop maa ngi nuyu d'abord waa Djeri TV nga xam ne ñoo jël initiative ñëw fii di ma interroger ci loo xam ne wàllu histoire Jolof la ma am nag lu tuuti lu ma ci xam di nuyu aussi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Sénégal ak li ko wër wala ñu ne wax rek àdduna bi yëpp donc di rafet d'abord seen ñëw fii di leen dalal fii ci sama kër nekk ci Daara Jolof kon maa ngi tudd El Hadj Malick Diop ci présentation bi El Hadj Malick Diop di professeur histoire géographie ci lycée XM1 Daara nekk nag doomu Daara doomu Jolof juddoo fi màggee fi di jàngale nag depuis 18 ans ren mooy sama 18e année de service ma nekk di yëngatu ci domaine enseignement nekk diplômé université Gaston Berger bu Saint-Louis voilà amee sama maîtrise en urbanisme ak sociologie urbaine jóge fa dem FASTEF école normale école normale jële fa diplôme histoire géographie KS di jàngale nag depuis comme ni ma ko waxee léegi 18 ans di yëngu ci politique en tant que responsable politique ci coalition wu Aly Ngouille Ndiaye ma nekkoon fii ci quartier Ndiobène Daara di yëngatu ci social aussi ak sport culture ci sport bi sax jotoon naa fi diriger structure nawetaan yi j'ai été président de la zone A de 2012 à 2021 mais aussi nekkoon naa fi président intérimaire wu ASC Daara benn année yàgg naa yëngatu ci sport yàgg naa yëngatu ci culture parce que man maay vice président aussi association pour la restauration du Tata de Yang Yang président bi di sama nijaay Samba Law bi Ndiaye donc ma di ko nuyu au passage donc maa ngi yëngatu ci enseignement éducation di yëngatu ci sport di yëngatu ci culture di yëngatu ci social nekk aussi doomu baykat di Birane Diop nekk en même temps infirmier d'État yàlla na ko yàlla yërëm moom ak way dawlu yëpp moom mu nekkoon koo xam ne daara yëpp xamoon nañ ko donc ci sama présentation daal loolu la doomu Jolof la doomu Daara la voilà maa ngi yëngatu ci enseignement voilà enseignement bu ko wax rek wax éducation wax culture wax sociale voilà loolu daal mooy sama présentation. Merci beaucoup professeur merci beaucoup professeur vraiment riche na trop présentation bi lii moo tax man bëgguma woon jël engagement présenté ko parce que xëy na daf ñoo ñamal nii rek mais tellement que CV bi riche na ba nga xamante ni mooy loolu mais pour ne pas prendre du temps xam naa rek ñu dugg rek si question yi ak yéen
voilà comme xam naa question bi ñu koy njëkk a posé rek vu que nee nañ leen tey si Empire du Jolof la ñu bëgg a dugg ak yéen léegi dañ ko bëggoon laaj rek ba xam professeur Empire du Jolof moom kañ lañ ko créé kan moo ko créé lan moo nekkoon aussi tamit objectif am quoi ba taxoon mu créé kii bi Empire bi ak fan la jógee aussi tamit moom ba ñëw créé Empire bi voilà. waaw xam nga Jolof dafa am ñaari réalité dafa am Jolof mën nañ wax royaume du Jolof ak Empire du Jolof parce que aussi nit ñi il faut ñu xam lan mooy empire ak lan mooy royaume royaume du Jolof mooy fi nga xam ne mooy xolu Jolof tey bu ñu ko doon méngale dañ naan département de Linguère mooy royaume du Jolof Empire du Jolof nag moo gën a yaatu parce que bu ñuy wax empire mooy benn réew la benn royaume la boo xam ne dafa dominer yeneen royaume maanaam mu yilif leen ba tax mu nekk un ensemble bu yaatu boo xam ne ñu tuddee empire maanaam empire du benn réew la ay réew la mais benn réew moo leen di yilif comme lu mel ni États-Unis nga xam ne fédération la dafa am 50 états am benn état bu leen coiffé mu ñuy wax États-Unis bon am na sax ñu naan 51 états parce que dafa am 50 états fédérés plus l' état fédéral mu nekk 51 donc état fédéral bi nag du dara lu dul du 50e état 51e état de dafa nekk un état qui coiffe tous les 50 donc Jolof boo xoolee loolu la woon genre fédération la woon mu nekkoon empire du Jolof dafa ëmboon daanaka Sénégal li ci ëpp ci Sénégal ëmb na ko laal tuuti ci Mauritanie laal tuuti ci Gambie maanaam dafa jóge woon tey mu ñu wax ni dem jógoon côté Mauritanie dem muur Sénégal gépp dem ba Gambie peut-être Casamance la ñu wax ne peut-être bu ba Jolof yi seen kilifteef eggu foofu mais ñëw na ba Gambie ci fleuve bi dex gi am na ñu wax sax ne dex fleuve Gambie bi moo ko freiné parce que ñoom ay fas la ñu yoroon te fas yi mënuñu woon jéggi dex gi dafa xaw a yaatu mënuñu ko woon jéggi moo tax seen autorité eggul au delà du fleuve boo demee du côté de la Mauritanie foofu peut-être dex gi moo xaw a gën a suufee moo gën a neex a jàll te et puis amoon na gaal jàlloon na ba Mauritanie demoon na ay kilomètres ci biir Mauritanie tey même boo demee Mauritanie boo demee dëkk bu ñuy wax Rosso